Bachir Sonko man lu ma metti ci moom mooy dafay wax ci suuf ak wax ci kaw Sonko bu feeñee tey ba ñëpp xam ko groupe Futurs Médias bokk na ci ñu ko njëkk a fësal ñun ay journalistes professionnels lañu loolu lañ ñu jàngal Walfadjri ba RFM ligne éditoriale ba fa amoon Maodo Ibra Kane bokk ci ñi ma ko jàngal ci loolu la ñu nekk ñun ñëpp te ñun ñu fa nekkoon ñoo nekkaat fii donc. Ousmane Sonko moom du wax jàmm boo xoolee conférence de presse bi mujj moom sawara rek mooy génn ci gémmiñ gi ay xëccoo xeex dóor. ñu baal ma nag waaye naafeq gi dafa war a jeex ndax Sénégal dañuy toog ñoom ñëpp gis lu dul dëgg ki ñuy woowee buur di ko def kenn du wax waaye ñi ko bëgg a dal seen kaw bu ñu jógee ñu ne Sénégal jàmm lañu xam kii nitu fitna la nangam. Sonko gars yi dafa dem ba ci biir ñu jaxase ko ak groupe Futurs Médias ne ko ku mel ne Abdoulaye Wade par exemple moo ñu njëkk mere parce que dañ dem gëmloo ko ne Youssou Ndour dafa créer groupe am pour daaneel la Abdoulaye Wade dafa la ñu meree ba léegi suy def ses sorties du ñu invité dañ fay dem ñu dañ ñuy saaga. Quand j'ai dit à mon père que j'allais créer un parti, il m'a posé des questions. Est-ce que tu as peur de la mort? Je lui ai dit non. Tu as peur de la prison? Je lui ai dit non. Il me dit donc tu peux y aller. lan moo waral ñu jàpp ni fii Afrique rawatina Sénégal ku nekk opposition rek yow da nga war a nekk benn souffre-douleur mooy dañuy sax soo ne opposant la waajal la di nga dem kaso lan moo ko waral. bi mu ko commencé dem ci Ablaye Wade la Sonko commencé changé ñu xam naa si lañ ko nekk Youssou Ndour mooy ki nga xamante ne day ngeen ba ay journalistes am ñu di la xeex te ñun amuñu Youssou Ndour n'ose même pas ne l'a jamais fait ñun ku ñu dégg xam ne ñun faruñu fenn. xanaa tubaab yi ñoo ñu gën a bëgg seen bopp tubaab nit mën a opposé suba ak ngoon et cetera mu am ay règles démocratiques te kenn du toog naan kii dañ ko war a tëj kaso. Sénégal boo nee opposant la rek li ñuy njëkk a xalaat mbaa waajal nga sa bopp dinañ la dóor de dinañ la yóbbu kaso de pourquoi opposition crime la wala lan la. donc man ce qui me fait mal mooy que les gens se mettent à dire RFM wala journalistes yi bëgguñu Sonko bëgguñu lii ñun lan lañ siy gagné suñuy bañee Sonko lan lañ siy gagné bu ñu bañee Macky Sall on fait notre travail de façon équilibrée et très professionnelle mais que ñeneen jóge fee di la saaga te doo mën a tontu ça fait aussi mal Sonko keroog bu muy attaqué 2019 dafa bëggoon ni ñëw attaqué parce que il a dit qu'on avait des résultats préfabriqués Babacar Fall rappelé na ko keroog seen chargé Médina bi ñu koy saaga dans la presse c'est parce que c'est vrai. wax ñu lu tax Ousmane Sonko ak dal ak jàmm duy faral di génn ci gémmiñam. yàlla xam na ni lii fi am yëpp su doon am na benn bu jógee ci opposition benn bu jógee ci Ousmane Sonko kon dootuma xaj ci dëkk bi dootuma fi xaj mais lan moo waral na Sénégal bu nit yoree nguur lu ko neex mu def te kenn du ko wax. Sonko est toujours dans une violence day inciter nit ñi à la violence ba pare delluwaat ci ginnaaw bëgg a wax leneen Sonko ne nous aime pas, n'aime pas le groupe Futurs Médias, c'est son droit le plus absolu mais que nag ñuy jël ay nit di leen si suuf di leen wax ne dem leen ngeen attaquer la journal dem leen ngeen def dóom. nañuy wax dëgg te yem ci ku mënul wax dëgg nag na nga maanu. ñun duñu nitu fitna suñ doon nitu fitna keroog ci mois de mars bi xam ngeen ni kon heure bi demee na neneen. De ces événements qui sont de mon point de vue en matière politique les événements les plus graves. Post-indépendance. Parce que quand même la manière dont ça s'est traduit dans nos institutions d'abord. Vous savez, à un moment donné, je pense que si on ne faisait pas attention, il y avait une possibilité de basculement même de l'institution suprême. On n'a jamais atteint ce niveau. Le pouvoir pouvait basculer. li ñu wax ni yëpp dëgg la ils sont tous pareils Sonko bu mu ñëwee si dans le landerneau politique ba léegi violence dafa gën a accentuer da nga koy gis si waxam da nga koy gis si jëfam et ce n'est pas normal te presse bi dañuy toog di seetaan et loolu du dëgg du yoon. ay nit a ngi jël ay ngànnaay pour wan nit ñi ne ñun ko àndul ak ñun danañ la def nii danañ la def laa. ñaari yoon a ngi nii ñu attaqué sama cortège. Sall kan la ci tuumaal ci loolu noonu. nguur gi la waa nguur gi ñoo ko def amul keneen candidat bi may jonkantal moo ko def ak i ñoñam ok amul weren xam naa ne du ñàkk ñu defaat ko waaye ñun jël nañ suñu matukaay ci fànn boobu. duñu nangu quand même ku ñëw rek comme ça dal suñu kaw
mu yombee noonu kooku moom mënul nekk mais loolu yëpp du dara ndax li xew moom kenn mënu ko arrêté. moom kan moomu mun a ne mus na gis waa Pastef wala waa opposition dal ci kaw waa kër Macky Sall fekk leen ñuy meeting ñu dal seen kaw wala fekk leen ñuy def seen karawaat ñu dal seen kaw wala kan moo ko fi mun a génne amut. nañu bàyyi ngeen baal ma àq na fekk gi ne Sénégal nit ñi daal dañoo war a mel ni rek kii soo jàppee Khalifa Sall lem dem tëj ba mu neex la nga ne bon selon mon bon vouloir bàyyi naa jàpp Karim tëj ba mu neex la Guy Marius Sagna Adama Gueye yow sa rakk bi nga xam ne tudd nañ ko ci 6000 milliards am ci ay firnde yu leer balaa may dee mu woo procureur mu naan day ouvrir une enquête ay yëfu tappale yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. bu la arrangé wu rek tu manipules les jeunes ñu ñëw dem leen ngeen attaqué ñii dem leen ngeen attaqué ñële keroog bu ko ñoom Aïda Mbodj waxul woon mu ñëw groupe Futurs Médias envisagé wul woon sax si tournée boobu mu doon def dans les presse dans les maisons de presse ñoom ñoo ko ne boo demul groupe Futurs Médias daanu nga moo tax mu ñëw fa mais ñëw fa sciemment buy def conférence de presse xoolal day invité tout le monde sauf nous et nous on ay yow Sonko bu ñu invité wul moom mooy kan. du ñu dóor kenn du ñu yebal kenn fenn waaye dootuñu nangu ku yor ay gannaayam di ñu dóor. mais dem nag ba bëgg nag animosité bu mu dugal si dans son camp bu ñuy wax ak ñun da ngay gis sax ak avec haine la ñuy waxee ak ñun c'est ça qui fait mal quoi. ndax moom bu muy dem làqatu ci rolalam ñi metul génn kilifa yi buñ ñu ne lii lañ leen sant defee nañ ko noonu nitu fitna du def loolu dafa fekk ñu nekk ñu njëkk a mën a jàmmarloog Macky Sall ak ay injustice am ndax def na ko ñeneen ak ñeneen peut-être conditions yi dajewul woon pour ñooñu mën a jàmmarloog moom. cey bu Sonko jooyoon cey bu Sonko taxawoon lox un seul instant bu loxoon dee na il n'a pas tremblé il a été téméraire te man loolu laa gëm ci un leader. Macky Sall koy xeex ak moom da nga koy ñeme képp ku ko ragal dee nga loolu leer laa lay wax. te loolu duñ ci teggi suñu tànk tey duñ ci teggi suñu tànk ëllëg dama koy wax mu leer nañ. te ñu nekkuñu si loolu on n'est pas avec Youssou Ndour ànd na moo ànd ak ku ko neex affaire am la am na ci droit mais Youssou Ndour du ñëw mukk man de ku ci mel ne man moom ku nekk xam na ma kenn du ma xooloo fu ma bëggul xool te Youssou Ndour sax mosu koo jéem depuis qu'on est au groupe Futurs Médias les gens sax l'appellent pour lui dire ah yow kii wax na lii wala wax na lii si la koy yëgee waaw actualité bu ñuy joxe ni ngeen koy déggee moom noonu la koy déggee donc vraiment que ce pays là il faut que ñu arrêter ce hypocrisie bi nga xam ne dafa am ci dëkk bi quoi manipulation boo xamante ni xoolal fu mu nar a yóbbu réew mi c'est ça qui fait mal quoi c'est ça qui fait vraiment mal. nee nañu Ousmane Sonko nag moom yi waxam dafa kii ah ñun de Casamance quand c'est vert on dit c'est vert quand c'est bleu on dit c'est bleu et notre projet politique Macky Sall tuuti na ci pour arrêter ko.